asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf mbokki Sénégal mbokki réew meek mbokki bitim réew ñoo ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ngeen ñaanal na ko seen mbokkum taaliba Abdou Khadir Ndiaye comme ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen ci seen jotaay bi ñuy amal ci àll bi maam Thierno wax naa la nag ba tàyyi ne la ñun bu ñu dikkee ci àll suñu jaan wàcc na ndax àll bi Ndiaye la sant kon ñun ñooy boroom waaye maam Thierno mu andi la tey foo xam ne nag yaakaar naa tey nga fi mas a ñëw muy bërëb boo xam ne xam naa bi nga dikkee da nga laaj naan ndax fii sax ci Sénégal la bokk wala déet ankay ci Sénégal la bokk waa da di ñaari dafay am yenn xeetu bagage yoo xam ne faaw nga yóbbu ko fu xaw a làqatu tuuti lu ko may njóobeen yi dañ fay àgg. waaw mu mel ne comme ni nga ko waxee Serigne Abdou Khadir Ndiaye tey ñëw nañ ci àll boo xam ne ñoo ngi fii soor a ñëw nga def fi loo xam ne nag am na sax fu ñu demoon fa neen àll nga def ko foofa tey nga ñëwaat fii defaat ko fi lan moo waral lu ni mel. waa jërëjëf sëñ maam Thierno fii day sunu bërëb. lu bari ci sunuy bagage yi bopp mën naa ne ci bërëb bi lañu koy am yéene di defee. muy àll bi. waaw maam Thierno ñu taxaw ci janj boo xam ne. dafay janj boo xam ne moo gën a yéeme ci mboolem xeetu janj yi mag ñi daan ci liggéey lu ne. moom janj bi. waaw moom la ñuy wax janj buy sóor. maam Thierno bëri na ñooy gis ci biir dëkk bi ñuy taxawal ak seeni sagar. fii lañ leen def. ci janj. yii déedéet ak i janjam janj buy sóor. maam Thierno janj buy sóor mooy. waaw fi mu ne ni nga koy gisee nii. bés bu set bu xëyee. doy sol mbubb mu yees. gis nga ko nii. waaw fi ne boo fi ñëwoon suba teel ni gis nga lii. yaa ngi gis ni mu gajafee. moom heure bu xëyee rek day toggaat yére bu bees ci kawam. comme ni jaan di def. waaw kay comme ni jaan di def. maam Thierno. bëri waa na lool ci biir dëkk bi soxna yooyu gis. ñu dëj leen ba mënuñoo am jëkkër dëj leen ba téye seeni doom mënuñoo am njaboot benn yoon heure suñu wasinee mu yàqu. fii lañ koy def. muy bërëb boo xam ne nag maam Thierno. am na yenn xeetu samp yoo xam ne ñu ngi koy liggéey ci yenn doomu aadama yi. ci janj bii lañ koy liggéey. ndax xam nga maa ngi lay wax sànq naan la xamal sa caméra fu muy jëm. ndax am na ci yoo xam ne bagage yi jàmbur la bëgguma ñu koy jël. xoolal li la yitteel rek muy kaw janj bi waaye suuf geeg yooyu ci ginnaaw yooyu jërul jël. maam Thierno samp yi ñu fiy liggéey. ki dem ba nekk milliardaire. moo ko gën a méritoo defal sax. waaw damay bañ. samp yoo xam ne yow yaa koy liggéey. samp bi maam Thierno ñett ka tax a jóg moo tax ma ne la ki nekk milliardaire moo ko gën a méritoo. maam Thierno samp bu ñu ko defalee doomu aadama bi fii ci janj bii. bu ko neexee ak bu ko naqaree faaw mu dégg daali ci ak dund mooy fan wu gudd. maam Thierno bu ñu ko defalee doomu aadama bi faaw mu dégg daali ci alal force la. barki sëñ Tuubaa. maam Thierno bu ñu ko defalee nit ki ci jëmmi boppam faaw mu dégg daali ci bayre ni nga xamee ne maam Thierno. janj bi noonu lay xëy heure bu xëyee suuraat mbubb mu bees. heure boo xëyee noonu la sa mbir di gën a yeesee. bis buñ jàppee ne ci ngay daanu bis boobu ngay yëkkatiku. ndax dégg nga ma. maa ngi lay dégg dama ne bis buñ jàppee ne sa ngay daanu. bis boobu ngay yëkkatiku. maanaam doo am gàcce daal. benn yoon ci àdduna. maam Thierno fii dañ fiy samp ay milliardaire. maam Thierno fii bërëb bii ñu taxaw. bëri waa na ñu nekk fii ci état bi waaye bëri waa na boromi entreprise yu mag ci bitim réew bu ñu gisee ñu taxaw ci janj bii. seen xel dana dellu siwaat ci lu bëree bëri. danañu xam. maam Thierno. du ma bëgg nag ñu ne samp rek ku ne da wuti jukko. lii ay millions koy def loolu na teel a leer ku ko amul jëlun nga fiy woote. xool leen bagage yi ngeen tolloo rek ngeen nekk. poosam diisul du ci bokk. déedéet maam Thierno. borom poos yi wooyee fi nag nu ñuy def. waaw ñooñu am na lu ñu leen waajal dañuy xool bagage yi ñu tolloo rek ñu dem ci maam Thierno xoole ki ñu fi wàcce nii léegi. waaw moom laa doon bëgg a ñëw sax moom mii lan moo waral nga ñëw ba fii nga wàcce ko fi ak li nga xam ne moom nga doon def ci moom yëpp lan moo waral lu ni mel. maam Thierno. samp dañ koy dundal. dafa am lu muy laaj. te samp yi ñu ciy def nii nag maam Thierno lépp ci alxuraan lay doon amul dara lu ci doon xam-xam bu ñuul ndax damay bañ ñu gis béy wu ñuul weeg fi mu tëdd. waaw
ñu jàpp ne dañuy yëngu ci man de xam-xamu jàppoon naa ne da ngaa dugg ci ñooñu noonu. yaa déedéet maam Thierno wallaay la sim xel xalaatu ko. jotewoo ak ñooñu dara. alxuraan a yaatu rek maam Thierno. wallaay la sim alxuraan a yaatu rek. maam Thierno ñu jàll ci leneen bala nga maa dugal ci yoo xam ne bëgg mën ñu ci xóot. kon wàllum janj bi moom moo nekk noonu dañuy daal di jàll ci yeneen garab yi nga xam ne fii nii yëpp boo xoolee ay garab ñoo ngi fi kon sëñ bi dañuy jàll ci benn garab rek nga wax ñu garab boobu lan mooy njariñam ak lan moo tax nga taamu ko tey pour andil ko mbokk. maam Thierno ba tey ñu ngi taxawaat ci garabu daqaar garab gii nag sëñ maam Thierno ngay gis. waaw xobam yi ci jëmmi boppam. amul lu ko gën a gaaw ci feebar boobu nga xam ne mooy ulcère di feebar boo xam ne nag maam Thierno li mu rey ci réew mi maat de Italie. boobaa xobam yii ni amul lu ko ci gën a gaaw maam Thierno. xobi daqaar yi ngay gis. bu boobaa nit ki nga xam ne maam Thierno dafa amee ulcère. xob bii lay fexe ba am ci lu doy mu dëbb ko ba mu nooy mu nekk sunguf. bu nekkee sunguf kudd yi ñuy añee. moom lay fexe ba suba bëccëg ngoon muy jël xaaju kudd gi. bu ko neexee mën na koy mélanger ak ndox. naan ko noonu. sunguf bi nag du ko segg noonu la koy naanaalee. maam Thierno amul lu ko gën a gaaw ci ulcère. ba tey ci xob bi. même ñi nga xam ne dañoo amee biir buy daw lu bëree bëri. xobam bii moom boo ko jëlee naan day arrêté ci lu gaaw a gaaw moom. xobu daqaar loolu jooni jooni la. ba tey ci daqaar maam Thierno. doomu aadama yi nga xam ne rab daf leen di sonal. ba tey bu boobaa. moom daqaar mii reen bi. ngay am. bu boobaa bu amee reen bi mooy ki nga xam ne rab daf koy sonal. boo ko dee faral di soccoo. rab du la yàqal dara sa këru kàdduna. jël reenu daqaar di ko soccoo. maam Thierno alal ju bëri laa ci waroon a laaj ndax rab li muy yàq ci réew mi kenn xamul nu mu toll. ba ci xas mi. maam Thierno moom it boo ko dee faral di jël di ko suuroo. amul lu ko ci man waaye bu boobaa. dafa am lu muy àndal loolu duma ko maye moom xas mi kon yem leen ci ren bi daal. ren bi rek ngeen béy mbokk yi. waaw jël leen ren bi. ak xob yi. xas mi maam Thierno li tax bëgguma ko maye. dafa bëri yeneen yu muy faj. te moom suuroo ko. risque daf cee nekk daa am yu muy àndal. am nu ñu koy jëlee moo tax bëgguma ngeen laal ko kon yem leen ci ren bi bu fekkee bañ ngeen a gaañu. maam Thierno kon daqaar defe naa ne. mën nañ cee yam foofu sëñ maam Thierno ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñu doon topp ci émission àll bi ñu jàll ci garabu xoos lee yaakaar naa xoos la. xoos moom mooy ban garab moom. garab gu bëri njëriñ la nañ bàyyi bàgg ca. nañ ca dem. ayca ñu xool xoos kon mbokk yi ñu leen di fàttali ne yéen a ngi suivre Serigne Abdou Khadir Ndiaye ku nekk ràññee ko fii ci Askan Wi TV mu ngi def ay émission yu am solo. ñu daal di fas yéene ñëw ci garab gi nga xam ne moom la leen fas yéene présenté muy garabu xoos sëñ bi tey daa ñëw ci àll bi ngir woon leen garab yi wane ne mbir yi du saal bi kese ya déedéet sëñ maam Thierno kii xam nga ci lu may njëkke xaaral ma watte ci xob yi waaw daa am fu réew mi toll moo tax wattaale noonu ko maam Thierno gis nga xoobam yii ngay gis. moom xoos. xob bii ngay gis nii. du ma ko maye xalaatuma ko. kon gaa yi tukkil dëkk bi du ma ko maye xalaatuma ko. du ma ko maye. du ma ko maye maam Thierno waaye gis nga xob yi ngay gis. ñi ngi ciy liggéey loo xam ne benn bés dama ko mas a waxtaanee. benn waaye ne ma kon xanaa Sonko loolu lañ ko liggéeyal ndax daa mel ni gaa yi. ak lu mu mën a def même bu rayoon ni dañ koo ñëmut a teg ci. maam Thierno. gis nga kii. téeméeri xobam. am na lu ñu ciy bind. loo xam ne képp ku ko sangoo. billaahi la si caabi du la féete ginnaaw mukk ci àdduna. moom garab gi. maam Thierno. xam nga lu ma la ciy tegal. képp koo xam ne jug na. pour jëm laa tëj. wallaahi bakkanam wàcc. garab gi mooy garab nga ne. mooy xoos mii. garab xoos mii. xoos. téeméeri xodam boo ko jëlee nga am loo ci liggéey kenn du la tëj. boo ko sangoo maam Thierno buñ ci bindee liñ ciy bind ba nga sangoo ko. defal lu la soob ci àdduna. wallaahi caabi du la féete ginnaaw maam Thierno. léeg-léeg nga gis ci réew mi sëriñ soo xam ne ñi ngi xool lu leen neex la ñuy wax te kenn du leen tëj. waaw sa xel daa am fu mu dem xam naa lu leen neex la ñuy wax te kenn du leen tëj. daa am koy waxal.
déedéet yow laa gis ngay ree rek dama ci am mbokk moo xam ne ñoo bokk njare waaye gis nga maam Thierno xëy na bagaasu njare la lii ñun doon ko am maam Thierno xob bi wallaahi buñ ci bindee loolu ba noppi ku ko sangoo ci àdduna amul ku la mën a tëj koso te maam Thierno xam nga lu ci dàq képp ku la liggéey day wàcc ku la jéem a tëj koso day wàcc maanaam day faat safut di wax loolu mayewuma ko xam nga lu may maye li sonal góor ñi maam Thierno jigéen ñaa ngi daw di ñibbi ndax néeg baa neex a tut waaw bari na ci kaw lal bi gaa yaa ngi wàcc bari na ci lool tëdd ba guddi di wàcc di dugg ci ay ron lal mën na ñàkk tey lay jeex est-ce que jar na maye boobu sañ maye ko rek gaa yi sonn nañ de maam Thierno est-ce que jar na maye gaa yi dañuy sonn dimbali leen rek yàlla baax na góor ñi ngay dimbali ak jigéen ñi maam Thierno nañ ma dimbali rek ñu fonk ko waaw yàlla seede na ne naruma ko woon a maye gis nga xoos mii ñu taxaw xoos mi waaw moom garabu xoos xas mi maam Thierno gis nga ku ko am baa duñu rey soxna yi déedéet waay maam Thierno gis nga ku am xas mi waaw nga baxal ko di ko naan maam Thierno boo noppee bouillon bu la neex jëlal bouillon bu la neex bouillon yi indi néew comme kàttan naan day yàq kàttan ak yooyu boo ko dee fonk di naan jëlal maam Thierno dara kàttan ngay deewaale barke Cheikh Abdou Khadir jigéen góotee mu way mbay maanaam kuy néew kàttan ak yëpp moom da koy traité kon xam nga lu ci dàqati waaw Baay Njaay gi nga yor waaw da koy dëgëral këcc ba noppi te jamono bu ne da ngay gis muy joñu jëm ci kanam da koy may taay te day gudd dana rëy dana gudd dana dëgër këcc boobu moom maa ko maye naruma ko woon na ngeen ko fonk bu baax a baax yoon wi ndax ñu ñëw ci garab waa bu boobaa non yoon wi laa wax yoonu àll bi déedéet ci maam Thierno yoonu àll bi ku fi bëgg a ñëw booy wàcc yow mii sa jëmmi bopp bi nga ne fi tëll laata ngay dugg waañ nga ko waajaat ko maam Thierno fii yàlla baax na nañ jàll ci leneen kon ñu jàll ci fii xuru njare la xuru njare la am borom fii xuru njare la dafa am borom maam Thierno bul dugal gaañi ci loolu mën nañoo dem ci sump moom sump waaw garab gu bëri Sénégal la tañ sàgg na ko nag sump mi dégg naa doom yi bëri na njariñ lool jéggi na ko moom rek mën naa jël émission garabu sump waaw maam Thierno damaa bëgg nag ñu jël ay quelques garab moo tax gune dama ci jël lu ndaw ba beneen yoon waaw gis nga sump mi waaw maam Thierno xas mi yéen ñi am siti ndoxum siti amul lu ko ci man yéen ñi am ndoxum siti waaw bu boobaa nag boo ñëwee asalaamualeykum naam ñas nga koy nuyoo boo ko nuyoo ba noppi xas mi da ngay dem féete côté penku nga xas ñëw féete gànnaar nga xas bët saalum ñeenti xibla yëpp waaw maam Thierno ñeenti xibla yooyu boo noppee moom ngay boole bis bu set da nga koy baxal bis bu set kaasu ndekkikaay yi nga ciy naan suba bëccëg ngoon da koy dindi ci lu gaaw a gaaw waxuma day calmer day faj ndoxum siti ci lu gaaw maam Thierno am beneen feebar boo xam ne lu sonal réew mi la muy feebaru bolox waaw feebaru bolox mooy ñi nga xam ne dañuy am kii li nekk seen kanam bañ koy opéré waaw waaw am nañu ko bindoo waaye dafa am ñoo xam ne moom feebar la ci ñoom bañ koy opéré da leen di dab waaw waaw maam Thierno léegi-léegi sax dafay dem ba am na ñoo xam ne day dem ba seen bët lay jàpp ba dañuy mujj opéré seen bët ndax seen bët bi day xulliku rëy lool ba noppi ñàng boo leen xoolee da ngay mel ni da ngay am loo yëg maam Thierno ñu ngi ciy fay xaalis bu bëri de ngir yàlla ak jëmmi sëñ Tuubaa xam-xam yi may maye nañ ko fonk lii maam Thierno waaw opération bi xaalis bu bëri ngeen ciy fay xam ngeen bu baax li may wax yéen ñiy seetaante am ko xob bii xobu garab bi moom sump mi xobam yii amul lu ko ci gën a gaaw bu boobaa nag maam Thierno waaw nit ki nga xam ne moo koy jëfandikoo kaasu ndekkikaay waaw day jël ci xob bi ma watt nii gis nga ko xob bi waaw waaw moom lay jël
waaw bu ko jëlee 18 xob la ciy wàññi 18 xob. 18 waaw mu baxal lu toll ni kaasu ndékkikaay yi ci ndox bu tàng. ndox boobu la koy jël kaas boobu la koy jël suba bëccëg ngoon bu dee bolox bi maam Thierno moom da koy reesal boo tàmbalee naan da nga gis muy rees ba jeex tàkk. même bu dee bët bi it boo tàmbalee naan da nga gis muy delluwaat di tàncaloo ba àggaat fi mu nekkoon xanaa loolu doy na. ah waaw neex na kon maam Thierno ci sump mën nañ cee taxaw foofu ndax ñu mën a am geneen garab. cancer mën nga koo faj. kenn moo tax du ma ko maye dañuy sikk saak ne kenn mënu koo faj ku ko am ñëwal fay ñëw ma faj la. yow mën ngaa faj cancer. maam Thierno waxuma la mën naa koo faj de waaye gis nga traitement bi bu xawee yàgg sax jëlaatal sa xaalis. buñ doxee maag yow 7 jours boo gisul feebar bi aneer jëlal sa xaalis dem. da ngay faj cancer. suñu xaalis doo xool. xam nga loolu xam naa ne maam Thierno non xam nga loolu noo koy def. ah da ngay wax ku am cancer mu woo la xam nga li ma la wax. ak ay kayitam mu ñëw nga may ko gratuitement nga faj ko mu demaat hôpital xoolaat. ku bëgg. waaw ku bëgg kon na woo. déedéet maam Thierno nañ woote rek nañ woote maam Thierno xam-xam. kenn du ko wanteer. mag ñi daaw ñu wanteer xam-xam. sa turandoo dafa am ku ñëwoon daan ne ko man kat damaa bëggoon dara xam naa li mu doon xaar maam Thierno na ko bismillah man ngaa wax mu ne ko damaa bëggoon dara maam Thierno na ko baa yor nga dara mu ne ko déedéet mu ne ko ku yorul dara de warut bëgg dara waaw waaw ku yorul dara daal maam Thierno bu muy bëgg dara maam Thierno ba tey ñu ngi ci garab gu ñuy wax ngéejaan nag yaakaar naa baykat yi xam nañ ko moom nag yaakaar naa bëriwut ci sama àll ndax yaakaar naa boo ko gisee benn bala nga ko gisaat mën ngaa daw ay kilomètres boo deful ndànk waaye maam Thierno ngéejaan mii ngay gis dafay garab goo xam ne léppam njariñ la di garab goo xam ne xas mi day faj moom ngéejaan xasum biir meeg bu bitti bi reen yeeg xob yi bàyyiwul dara ba ci maam Thierno ñi nga xam ne dañoo amee xale boo xam ne dafay faral di sawlal wala mag moo xam ne léeg-léeg gis goo xam ne day dem ba toll ci yenn aas yi ba noppi di sawlal. waaw feebar lay doon. bu boobaa xasu ngéejaan mii moom lay fexe am di ko naan ci lu gaaw a gaaw day dañ da koy bàyyi da koy traité mu dañ ci moom. moom xas mi bu boobaa moom lay doon. xas mii lay dindi rek. mu koy baxal di ko jëfandikoo ni mu koy jëlee nag. maam Thierno damay bañ ñu may sonal du ma dikk ci àll bi ñu lekk suñ temps bu yaatu noppi ñu may laajaat. ni mu koy jëlee kaasu ndékkikaay lay doon suba balaa lekk dara daa war a jiitu ci biiram. bu añee ba noppi da cee war a sës. bu reere ba noppi daa war a jëlaat kaas. ñetti kaas daal ci bis bi. mu traité ko ci moom mu dañ ci lu gaaw ba ci maam Thierno ñi nga xam ne dañoo ñàkk appétit lekk nga xam ne duñ lekk. loolu baax na ci yéen njóobeen yi. baax na ci yéen. bu boobaa kooku xas mi da koy boole ak xasum dimb xasum dimb lay boole bu boobaa bu dee kooku moom maam Thierno ñetti kaas ci bis bi bu ko jëlee ñetti fan mën naa bàyyi ñetti fan rek gàmmu gu fomm bu boobaa jóobeen bi dana ko lekk incha allah ba tey ci xob yi ñi nga xam ne wànneen daf leen a yab ndax léeg-léeg nga gis borom bët yoo xam ne duñ tàqalikoog wànneen benn yoon xobam yi amul lu ko ci gën a gaaw bu boobaa maam Thierno day wut ci xob yi lu doy bu boobaa nag buy wut xob yi mook car ya buy dagg xob yi car ba mu sax comme nii tey bu fekkoon waaw kii mu am xob yi dafa xaw a kii waaw daa bokk ci garab yi nga xam ne noor bi dañuy ruus waaye bu doon nawet da nga gis day naat lool boobaa bu doon kii moo am xob yi day ñëw dagg ko nii boole car ya xob yi bu ko defee maam Thierno mu suub ko ci cin togg ko bu boobaa bu ko toggee ba noppi day wut mbalaat muur boppam ñëw sëgg ci waaw di ko suuroo amul lu ko ci gën a gaaw te bu la ko fajalee doo ko gisati incha allah moom ngéejaan mi waaw ba tey maam Thierno ci reen yi waaw doy na loolu nga ciy jox waaw nañ ci yam ci loolu maam Thierno ba beneen émission incha allah waaw kon Cheikh Abdou Khadre jaar nañ ci Dakar jaar ci yeneen ak yeneen ba yegg si ci ngéejaan ngay may ci mbokk yi ay may yu am solo mais ñi nga xamee ne ñoom dañu sori te mënuñu ñëw am ci garab yi ci nekk ci àll bi est-ce que ñooñu préparé nga leen loo xam ne ñoom buñ la woowoon téléphone ak fuñ mën a nekk ci àdduna bi danañ mën a am ci garab yi. maam Thierno man day xamaguma ci àdduna feebar bu ma mënta faj. xamaguma ko de. xamagum waaw. te garab yi nekk ci àll bi yëpp ku la mën di woo ak fu mën a nekk ci àdduna dana ci am. genn wàll yëpp liggéey nañ ci ay garab yoo xam ne mi ngi ci kër ga
xam naa nit ñi ngay laajal waaye yow ku mel ni sa classe gi xam nañ ci lu wér. waaw bu ñu demee ci oto bi ñu am yuñ ci leeral rek nga xam ne bokk na ci yuñ liggéeyee ci palante yi. yoo xam ne ci garab yi fii lañ ko waaw yoo xam ne ci àll bi lañ ko jëlee yëpp naturel maam Thierno. sëriñ si nangu ñoo jëlee xam-xam Sénégal di ko wax mu ne Mali laa jàngee. man Sénégal laay wutee garab fii laa ko jëlee Sénégal maam Thierno dem ma àll fenn. kon dañuy dem ci oto bi ñu daal di xool garab yi nga xamee ne moom nga jël fii te traité ko ba nga xam ne mbokk yi dinañ ko mën a utiliser. maam Thierno lii benn la ci garab yi nga xam ne liggéey nañ ko muy plante bii nga xam ne mooy ñoree Sénégal. bii mooy ban plante moom ci plante yi. waaw moom nag cuuraayal jinne lañ koy wax. cuuraayal jinne. waaw cuuraay la boo xam ne maam Thierno. moom ñi koy gën di soxla. mooy doomu aadama yi nga xam ne. luñ laal mu yàqu. doon nañ am xëy seen mbir tëju kàpp ni oto ba séeréer teew. ñoo xam ne daal dañuy am yaakaar muy tas. loo yaakaar doo ci jot. maam Thierno ak ñi nga xam ne. rab daf leen di yàqal seen wàllu liggéey lu bëree bëri ba mënuñoo dugg ci benn liggéey. ba jariñoo ko maam Thierno am na ci doomu aadama yi ñoo xam ne. fu ñu teg seen tànk di fa jàng mécc. ba ndara dégg daal di dem bàyyi ko fa. ñoo xam ne place bu ñu dugg rek bala yàgg dara ñu bàyyi ko fa nekk ñu ko dem ne ci leneen. bari na waaw ñoo xam ne duñ sax ci dara. ñooñu bokk nañ ci li tax cuuraay bi jóg. waaye cuuraay bi maam Thierno boo ko dee suuroo. même saytaane du la jege. tey boo ko taaloon ci mu nekk bu fa dëmmu nekkoon day génn. te boo ko fa taaloon tamit maam Thierno. cuuraay bi boo ko fa taaloon benn yoon képp. diiru téeméeri at. boo fa dëmmu duggee génn ci néeg boobu. da lay aar ba faaw. baatin la boo xam ne dafay des. nga xam ne yow mii borom néeg bi même boo demee ba xet bi xeeñatu la ci néeg bi. moom saytaane bu ñëwee force xet gi da koy feeñ ba téeméeri at bu néeg boobu bu fa dëmmu dëggee day génn. kon boobu mooy garabu saytaane. mooy garabu saytaane. kii maam Thierno ci garabu àll bi lañ ko liggéeyee muy feebar bi ñuy wax ndoxum siti. ndoxum siti. feebar bi ñuy wax estomac waaye feebar bi ñuy wax hémorroïde interne. moom yii ñu ci liggéey. maam Thierno ndoxum siti gaa yi ngi ciy joxe ay 20 litres. maam Thierno gis nga takk yi ndaw yi ngay gis. du ma ci jox nit benn yoon. takk yi ndaw yi. du ma ci jox nit benn yoon. lu ëpp ñeenti takk ba juróom ngeen gaa bëri. mu traité ci yow siti ba mu set wicc. waaw même borom ballonnement daf koy dindi ci moom. te li ci dàqati. mooy boo ko tàmbalee jël ci bis bi. ci bis bi laax de. da ngay tàmbalee gis résultat xam ne garab gi boo ko toppee da lay faj ba mu jeex tàkk. maam Thierno ñi amee estomac. garab gi daf koy faj. moom garab gi. te jukkeewuñ ko fenn lu dul ci garab yi ci àll bi lañu ko liggéeyee. te yëpp ci kii nga ko jëlsee. yëpp ci àll bi lañ ko jëlsee. kii maam Thierno ci garab yi la bokk ba tey. moom yaakaar naa lenn rek ko rax garab yi lañ ko liggéey waaye li ko rax lenn la. muy ñax goo xam ne dafa juddoo ci kaw bàmmeel deewee ci kaw bàmmeel. kaw bàmmeel. waaw. mbaa gaa yi dañu ragal bàmmeel bi. daa déedéet maam Thierno. wala ragal dee de. lañ ciy faj a tax. ndax moom lenn rek ko tax a jug. muy wàllu rab fu mu ko fekk ci nit jëlee ko fa. loolu dong moo ko tax a jug wàllu rab. rab lay dindi. waaw fu mu ko fekk ci nit. da koy dindi ci lu gaaw a gaaw a gaaw te suuru képp lay doon amul sangu amul dara. da ngay suuroo rek. suuroo dong lay doon maam Thierno mu dind rab bam set wécc ci yow. kon ñi rab di yàqal même bu doon ki nga xam ne rab daf koo dofloo. bu koy suuru jóg dem yoona muy baatin boo xam ne maam Thierno lépp ci biir àll bii lañ ko jukkee liggéey ko. moo tax maam Thierno même liggéey nañ ci saabu boo xam ne yaakaar naa mi ngi ci kër ga. saabu bi waaw. waaw yaakaar naa jaar na fi. jaaroon na fi. li muy jariñ ak saab bi li ko tax a jóg. jërul ma ci dikkaat ku ko bëgg a xam ne toppi émission yi fi jaaroon. ndax maam Thierno. am nañ ba noppi. namuñu dara soxlawuñu dara. waaw li ñu war a am yëpp am nañ ko. yéen a ngi sant yàlla. waaye jéggi nañ ko maam Thierno yow xam nga ne ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. waaw yàlla baax. waaw kon saab bi daal li muy jariñ ku ko bëgg a xam ne toppi émission yi duñ ci dikkaat. wala mu woote. waaw wala mu woote rek maam Thierno kon dañuy tàggatoo ak yéen foofu. di leen jox dig daje ci beneen émission àll. incha allah ci fajum gàncax. fajum gàncax ak Serigne Abdou Khadir Ndiaye. borom Aliou. waaw kon jërë ngeen jëf.